décembre 2020. Mais vous vous rendez compte? Mais Total mooy kan? Mais Total ku mu yëpp? Total xanaa dafa foog ne ñu ngi ba léegi avant 24 mars 2023. Enfin après je ne sais plus quand est-ce que ça s'est passé, mais c'est pas grave. C'est juste pour dire que 24 mars 2023 c'est un nouveau jour qui se lève au Sénégal. muy bukki bu weex muy bukki bu ñuul la ñu yemale. dama bëgg nag mu leer. singale wuñu Total. am na ay patrons sénégalais yuy def la même chose sinon pire. donc bukki bu ñuul ak bukki bu weex la ñu yemale. fii nag bukki bu weex li ñuy wax ndaxte Total la. mais lii mooy lan di nga signer protocole d'accord sinon doo jot sa payoor mais sa payoor c'est un droit c'est pas une option. ce n'est pas une option da nga ko war a fay parce que c'est la contrepartie d'un travail fait da nga liggéey fanweeri fan da nga koy fay amul ay boo signé wul protocole d'accord boo xam ne négocier wuñ ko ndaxte protocole d'accord bu ñu waxee protocole d'accord accord bu ñu waxee accord mooy waxtaan déggoo ci kàddu ñu soog a signé léegi yow waxtaan amul déggoo amul ndaxte waxtaan amul nga ne ma signé bu ma signé wulee doo ma fay sama payoor décembre ci atum 2023 loolu fu ñu ko teg du dëgg du yoon et il faut que mu jeex dina jeex et nous citoyens sénégalais nous allons aider nos autorités à ce que mu jeex donc loolu laa bëggoon wax ci Total et li ñu def du dëgg du yoon licencier ay jigéen ci période de maternité du dëgg du yoon dinañ ko yuuxu fii bu doyulee ñu dem yuuxu ko opinion publique française mu xam ne lii la Total di def en Afrique lii la Total di def au Sénégal. Est-ce que l'opinion publique française est d'accord pour que une entreprise française muy noot ay liggéey di leen di dàq ba pare di ci dàqaale ay jigéen ñoo xam ne ils sont en état de maternité ils sont en état de grossesse ils sont en congé de maternité waaye ñun opinion publique sénégalaise ñu ni ko nangu waruñu ko seetaan nous devons être solidaires de ces travailleurs donc di masawu bu baax a baax liggéeykatu Total Uno dégg ngeen ko ba pare bi ñu dàqee liggéeykatu Met Total ñi nekk direction jël seen jarbaat teg seen place baax na tamit ngeen yëg ne ñoom Total bi ñu doon liggéey station Total bi nekk biir VDN biir péage maanaam soxlawul ngay toog ak moom ñuy compter xaalis bi ñu bés bu nekk pour xam ne mooy station bi ëpp xaalis ci Sénégal ci Afrique de l'Ouest waxuma Sénégal ci Afrique de l'Ouest station Total bi ëpp lu muy jël xaalis ci Afrique de l'Ouest mooy station Total booy dugg VDN jóge Dakar dugg VDN ci péage bi oh pourquoi je dis VDN booy dugg ci péage bi première station bi voilà ci biir Sénégal station boobu la mais station boobu dafa waroon nekk un modèle ci respect des droits des travailleurs mais les bénéfices doivent être partagés équitablement justement entre le travail et le capital ah waaye ngay noot liggéeykat yi alors que yow yaa ëpp li ngay dugal ci xaalis foofu dafa waroon nekk une vitrine de l'entreprise Total pour ne voilà les bonnes conduites waaw lii mooy taxawaay yu mucc ay bi loolu nag dafa war a jeex te nag ni ñuy waxee naan entreprise dafa war a fay l'impôt bu fayulee l'impôt ñu daan ko war nañ commencer naan entreprise dafa war a respecter code du travail bu respecté wul code de travail ñu daan ko ndaxte impôt am na solo ndaxte ci impôt yi la ñuy tabaxee ay tali la ñuy yóbbu courant ndox fu nekk la ñuy fayee xawma enseignants yi policiers yi la ñuy yóbbee xaalis assemblée nationale bañ ne moom kenn du ko contrôler waaye loolu parenthèse la woon. donc impôt am na solo mais nekk ñu liggéeykat yi tamit am na solo donc entreprise yi bu ñu respecté wul le droit social bu ñu respecté wul dañ leen war a teg ay daan ni ñuy fullalee fay l'impôt payum l'impôt ñu fullalee noonu ni ñuy respecter le droit du travail. Uno ñun ñoo ko déggandoo yenn saay sax da ngay ree pour bañ a jooy seen hangar
soit ku nekk ci ginnaaw la interrupteur baa ngi ci ginnaaw am na benn bu nekk fële donc maytu leen sës ci interrupteur bi ma ne am na benn interrupteur bu nekk foofu noonu ci fond bi ci ginnaaw ci mur bi ngeen moytu ko voilà ok c'est parfait ak ci ginnaaw fële waa UNO da ngay dégg yenn mbir da ngay muñ sax pour bañ a ree ndaxte c'est dramatique ñetti téeméeri nit ñeenti téeméeri nit ñetti wanak ñetti toilette kenn xamul ndax prison la ñu nekk wala ndax camp de concentration. Bon dégg naa chambre 9 chambre 10 ay 100 personnes 200 personnes Rebeuss maanaam prison bu Rebeuss ay 200 personnes mais kii benn toilette mais 400 personnes 300 personnes ñetti toilettes loolu du dëgg du yoon ba pare hangar boo xam ne mu ngi tàng jër ay bagages moo fa war a nekk du dëgg du yoon. Et donc UNO ay contrat de 3 mois ba da ngeen ko fàtte wax de yéen waa UNO ay contrat de 3 mois ba ilaa yow mi diin maanaam da ngay def 3 mois ak bii société intérim defaat ak moom 3 mois ñu centre la beneen société intérim nga def 3 mois ak moom defaat ak moom 3 mois ñu centre waat la beneen société intérim nga defaat ak moom 3 mois defaat ak moom 3 mois noonu ba ay at ñaari at ñetti at ñeenti at muy continuer loolu ba kañ ndax lan ndaxte bugguloo fay liggéeykat yi salaire permanent te ay permanent lañu dañuy liggéey du lundi au vendredi ba samedi sax heure supplémentaire duñ ko fay di liggéey 4 semaines sur 4 12 mois sur 12 ah ay at mais kooku permanent la da nga ko war a fay payoor de permanent cotiser ko IPRES cotiser ko caisse de sécurité sociale cotiser ko IPM waaye pour bañ def loolu yëpp nga ne intérim la du dëgg du yoon moo tax foog ñu xoolaat mbiru intérim bi intérim baa ngi rey sénégalais te yenn société yi lay def intérimaire société yi ngay liggéeyal ñoom moom société intérim yi maanaam ay tappale ak ay dóor dong la maanaam yenn saa yi yow Guy Marius Sagna yaa jël mu nekk sa liggéeykat mu lay liggéeyal sa digganteeg moom mu am société intérim yenn saa yi man mii maa moom société intérim bi saa yi mu doon demee Macky Sall ay politiciens ak seeni xarit intérim yi di rek centre naa dafa war a jeex te dina jeex et on va aider et soutenir le président et son gouvernement à ce que mu jeex moo tax il faut exhumer bu kenn nëbb bombe sociale yi nañ ko génnee mu ne fang nit yi xam ne kon ñun xamoon nañ ne mbir mi grave na waaye ndekete romb na waaw jéggi na dayoo foo ko àpp te bokk na ci li nga fii ci UNO 12 ans d'intérim heure supplémentaire kenn du ko fay 9h ba 21h 2 heures de pause nga ne amul taxaw amul toog 9h ci suba ba 9h ci guddi ngay liggéey ci magasin UNO ñu ne la amul toog de temps pause mais yéen ñu sàkk sax waxul ñu taxaw juróomi waxtu waxul ñu taxaw waxtu yàlla mi ñu sàkk kon entreprise yi ñooy ñan pour def lii def ko góor def ko jigéen donc bu ñu ko defee jigéen ça veut dire que def nañ ko jigéen en de grossesse balaa moo congé de maternité moo tax kuñ fi wax ne am na ay fautes mais bu mu la bett lii nag dafay jeex bu dee féminisme mooy lii soyons des féministes waaye nañu bàyyi ay féminisme tappale droit des femmes lii la nañ ko régler te dinañ ko régler incha allah donc man lii laa bëggoon wax di ko ñaawlu et di wax ne dina egg fi nga xam ne foofu la waree egg et ñun nag pare nañ ko def médiation
waa AGETIP dégg ngeen leen dégg ngeen waa AGETIP dañ doon def pose ak fabrication dañoo waroon dañ pose ak fabrication de pavé loolu moo waroon nekk seen liggéey dégg ngeen leen 168 travailleurs la ñu xëy dàq 168 ñenn ñi dañoo signé woon ay contrat janvier 2002 février 2022 janvier 2022 février 2022 ñii mars 2022 contrat at ñu dem ba juillet 2022 ñu arrêté ko brutalement ak dégg ngeen li ci Ousmane teg ñu teg ko fan loolu du dëgg du yoon donc AGETIP dafa war a fay li mu war a fay AGETIP dafa war a respecter loolu yëpp pour lan pour ni waa Total def ñu dàq leen teg seeni jarbaat seeni xarit seeni clientèle politique kumba ak kumba amul ndey dafa war a jeex ci réew mi amul man mbokk Guy Marius Sagna la et que Guy Marius Sagna dafa bokk Pastef donc waaw nañ ko cëral ndaxte jarbaatam la wala mbokkam la du fi am amul ay diw mbokk Guy Marius Sagna la béykat la donc dañ koy jox enfin du sax béykat donc bu soxlawee machine agricole machine njiikaay dañ koy jox non kumba am ndey ak kumba fay jeex donc AGETIP ay lii muy def moo tax tamit ñun comprendre nañu nomination DG yi ñooy continuer lii am na DG yoo xam ne bu ñu noppiwul dañuy continuer noot liggéeykat yi dañuy continuer di teg seeni bomb mooy bomb yi ma doon wax yow xam nga ne li la dese une semaine la wala un mois ngay continuer def ay recrutement waa Dakar Dem Dikk nee nañ ma xaw ma ba tey jii nii directeur Dakar Dem Dikk moom xam na ne li ko dese yàggul ah ñaaw na ba noppi mais fexeel ba mu rafet waaye ñaaw na ba noppi ngay def loo xam ne dafay gën a ñaaw ah jeex na yow xam nga ne jeex na looy recruter ñu bees looy yokk ay payoor te xam nga ne ki lay wutu dans une semaine dans quelques jours nga xam ko ah lii du élégance républicaine lii du courtoisie républicaine lii mooy homme d'état ndax lii mooy homme d'état xaw ma homme de détail xaw ma femme de détail mais lii du homme femme d'état waa UNO ñu ngi may xamal ne woon nañ ne seen cotisation tamit IPRES kenn versé wu ko waa Total tamit ñu ngi may wax la même chose mooy lu ñuy woowee évasion sociale am na lu ñuy wax évasion fiscale maanaam ñoo xam ne du ñu fay l'impôt dañuy fexe ba jéem a nax état du ñu fay l'impôt mooy lu ñuy woowee évasion fiscale mais am na lu ñuy woowee évasion sociale mooy entreprise yoo xam ne du ñu déclarer seen liggéeykat wala bu ñu leen déclarer du ñu leen fayal et pourtant ñu ngi leen di dagg. ñu ngi leen di dagg di leen di ponctionner et pourtant liggéeykat yi bu ñu IPRES ñu ne leen kenn mësul cotiser ñu ngi leen di dagg bu ñu demee caisse de sécurité sociale du ñu fa gis dara. chef d'entreprise bi daf leen war a dagg moom entreprise bi mu complété mu jël ñaari part yi mu déposé waaye dañuy dagg duñ ko versé donc yaa ngi noot liggéeykat bi doo ko fay payoor bu mat ba pare astuce boobu nga koy dagg di ko dugal sa poche muy une double exploitation une double oppression maanaam ñaari nooteel payoor bi matul de ndaxte yaa ngi koy def journalier yaa ngi koy def prestataire yaa ngi koy def intérimaire payoor bi matul nga koy dagg ba pare doo ko versé lii day jeex évasion sociale moom dinañ ko lijjanti ni ñuy lijjantee évasion fiscale noonu la ñuy lijjantee évasion sociale. da ngay gis liggéeykat yoo xam ne liggéey 20 ans ñaar fukki at ak juróom dem retraite tàllal loxo seen pension mu njëkk ñu ne leen kenn mësu leen cotiser ngeen fa ne yoon la te loolu moo fi bëri donc pendant 25 ans kenn versé wu la ñu ngi lay dagg ndig ñoom ñu koy lekk moo tax ma ne man de yërëm naa ministre du travail yàlla na ko yàlla dooleel dëgëral taxawaayam ndaxte am nañ yaakaar ci moom te lii bale président de la république Bassirou Diakhar Faye bale boobu dañoo war a bale IPRES ak CSS bale boobu dañoo war a bale les entreprises bale yooyu dafa war a bale mbooleem entreprise ndaxte dañuy noot liggéeykat yi waaye tamit am na loo xam ne nag bale Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënu si dara de boobu nag bale liggéeykat yi mu si dara
ndaxte lii yëpp bu amee tamit c'est que centrale syndicale yi seen liggéey xaw naa des bu dul ñëpp itam ñenn ñi bale boobu nag du Bassirou Diomaye Diakhar Faye de liggéeykat yi ñoo war a tamit def seen liggéey xeex ngir centrale syndicale yi di wax ci yii ndaxte bopp IPRES yenn saay représentant centrale syndicale yi ñoo fay toog li ñuy wax ni dañ koy gis lan moo tax duñ ko corriger am na ñu nekk bopp IPRES depuis 15 ans c'est presque les mêmes xanaa lii gisuñu ko xanaa lii dégguñu ko ah lu tax ñu ne pat ah di njëkkante bokk ci ay conseil d'administration di jël ay xaalis lii moom moo ñu fi indi woon et donc dinañ informer gouvernement bi de manière officielle dinañ leen informer de manière officielle dinañ ko topp de manière officielle am nañ yaakaar ak kóolute ci gouvernement bi waaye mënuñu ñàkk oui sauf que ce n'est pas la conférence de presse du centre Talibou Dabo ñu ngi may naan waa centre Talibou Dabo fukki weer ak juróom-benn kenn fayu leen motivation bind naa déjà la question écrite naa ko déposer waxtu yi di ñëw c'est que nag bon allez conférence ñu si nekk dinañ woote incha allah yeneen conférence de presse xëy na nag mun naa si wax ñeneen ñoom lu ñu def conférence de presse muy policiers yeeg gendarme yi homme de tenue yi gis ngeen bële passé dama bind benn question écrite ma adressé ko ministre des forces armées ndaxte dafa am ñeenti gendarme yi nekk Meknès benn école de formation yi ñu yóbbu gendarme yi Meknès Maroc ñu ne gendarme yu yónni Meknès ñu bisee dañuy monter de grade ma laaj ministre des forces armées ne ko est-ce que loolu dëgg la bu dee dëgg la juróom yi di ñëw jóge Meknès Maroc ñu wax dañuy monter grade bu dee dëgg la am na tamit benn gendarme boo xam ne moom dafa jóge Meknès ay weer a ngi ba léegi monté wul grade ministre des forces armées gisagul sax question écrite gendarmerie jàpp benn gendarme ani AGK ani Aliou mu ngi fi oh c'est dommage gendarme bi dama fàtte turam wax ne jóge AGK Sidi Niang gendarme bi mu ngi tudd Sidi Niang gendarmerie convoqué ko jox ko demande d'explication mu ne ko yow gendarme Sidi Niang yow yaa informé Guy Marius Sagna lu tax nga informé Guy Marius Sagna léegi dugal na kaso il est toujours en prison dugal nañ ko kaso biir gendarmerie. On n'a pas encore obtenu de ce moment. Alors sa femme est grave. Déjà il faut que gendarmerie wax ñu Sidi Niang moo ma informé mais deuxièmement même bu fekkoon Sidi Niang moo ma informé xanaa gendarme du citoyen sénégalais xanaa député du député tous les citoyens sénégalais xanaa kon policiers yi amuñu sañ-sañ wax ak seen député xanaa gendarme yi bu ñu amee jafe-jafe amuñu sañ-sañ informer seen député donc ñu ngi ñaan ministre des forces armées injustice boobu c'était nag avant ñu ngi ko tëj kat avant ñu les général Moussa Fall il faut que tamit ñu xool comment régler cas yooyu gendarme yi sonn nañu policiers yi sonn nañu am na ay policiers yoo xam ne ay pare ñii moom man sawar naa pour waxal leen ndaxte mënuñu def conférence de presse ñeneen ñi mën nañ def communiqué mën nañ def conférence de presse am na policiers yoo xam ne nee nañ ma diggante 2021 ak tey yenn saa yi ñu jox leen ay ordre pour ñu daanu ci kaw ay sénégalais ñoom ñu ne wax dëgg yàlla jàpp nañ ne ordre bi c'est un ordre manifestement illégal je crois que ñun ñëpp suñu jàng soriwul waaye xam nañ luy ordre manifestement illégal ñun ñëpp à commencer par man suñu jàng soriwul waaye on connaît la théorie des barrières intelligentes maanaam yow homme de tenue yow miy yor fetal sa fetal bi dafa war a ànd ak xel buñ la yóbbuwee suba tribunal munoo naan loolu des baïonnettes intelligentes
tul lay depuis Nuremberg depuis jamono Hitler la ñu wax homme de tenue mënatul wax buñ koy jugé ne man dañ ma jox ordre te ñun bu ñu joxee ordre déedéet dañ leen ne da ngay xool yow itam ndax ordre bi c'est un ordre légal ou manifestement illégal léegi policiers yooyu ne te xam nga policiers yi ñenn ñi dañ doon def loo xam ne du dëgg du yoon yéen xam nga ñun xam nañ ko ñu ne ñoom dañ leen doon jox ay ordre yoo xam ne jàpp nañ ne lii baaxul du lii lañ leen formé ñu bañ xam ngeen lu ñu def suspendre seen salaire police fin du mois di fayeeku ñu ne leen amu leen payoor deuxième mois fayeeku payoor ñuy wàcc di yéeg troisième am na policiers yoo xam ne juróom payoor nee nañ finalement bi ñu yéegee di wàcc yéeg di wàcc dañ leen sanctionné ndaxte xaw ma da ngeen bañoon joxuñu leen demande d'explication yóbbuwuñu leen conseil de notifié dañuy ñu war a fay luwaas fay dépense fay facture ñeenti weer juróomi weer policiers yooyu kenn fayu leen gouvernement bi nag xam naa ne bëri na ay dossiers waaye foog mu xool dossiers yooyu itam foog mu xool dossier UNO AGETIP dossier Total waaye tamit ñi nga xam ne mënuñu marche ñi nga xam ne mënuñu sitting ñi nga xam ne wax dëgg yàlla mënuñu toog fii ndaxte bu ñu toogoon fii nit yi tëye seen gémmiñ ñooñu mënuñu ndax ay soupçon que arme bi moo informé Guy Marius Sagna wax mooy ndax bu ñibbisee Meknès Maroc war na monter grade loolu mooy ndeyu wax ji ndaxte bu respecté woon yoon xëy na loolu du am ba pare fan la gendarmerie teg ne gendarme moo ma informé ak bu ma informé xanaa man nekkuma député gendarme yi xanaa man nekkuma député policier yi xanaa man nekkuma député les militaires les agents d'hygiène les sapeurs-pompiers les agents des eaux et forêts lu tax ñu leen di sanctionné man du ma nangu ñu sanctionné léegi nag comme général Fall moo nekkoon ci bopp gendarmerie jamono bi ñuy sanctionné Sidi Niang sama xel mën na ko comprendre du ma ko nangu de waaye sama xel mën na ko comprendre waaye loolu dafay jeex donc Sidi Niang nañ ko bàyyi mu dem wax musuma dajeek moom xaw ma lu muy nirool xaw ma baatam dara ci moom xaw ma dara ci moom te général Moussa Fall ak gendarmerie waruñu ko woon def jamono ji nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son gouvernement nee nañ dañuy dooleel les lanceurs d'alerte mais ñun ñu nekk ay député duñu dévoiler suñu source comme waa presse bu fekkee nag dañoo bëgg man Guy Marius Sagna dévoiler sama source du ma ko def li la mooy ndax Sénégalais bii li may wax nooteel la am déet bu dee nooteel la ñu régler ko donc ñenn ci chef yi ñenn ci chefu gendarmerie ñenn ci chefu police nañu bàyyi seen yëfu yi nañu bàyyi seen yi gendarmerie sonn nañu policiers yi sonn nañu lii laa si bëggoon yokk et ne affaire bi dinañ ko topp c'est ça qui me dérange c'est ça qui me dérange parce qu'au Sénégal il ne peut pas y avoir d'étrangers au Sénégal tous les Africains sont chez eux comme en principe les Sénégalais sont chez eux au Mali, au Burkina, en Gambie, en Mauritanie, en Tunisie, en Afrique du Sud. C'est ça qui me dérange. Mais je comprends très bien. Mais c'est ça qui me dérange. Nañu xool ñun pare nañ pour def médiation. Total pare nañ pour def médiation. Régler fay liggéeykatu Total. pare nañ pour def médiation ngeen régler ko ba pare ngeen bàyyi seen yi ngeen di def UNO pare nañ pour def médiation ngeen bàyyi yi ngeen di def bu ngeen leen fayul dinañ leen defal publicité gratuite defe naa dem naa benn yoon wala ñaari yoon UNO ak lii may dégg nii bu dootuma teg sama tànk UNO ndaxte bëgguma sama xaalis di servir muy noot ay liggéeykat du dëgg du yoon il faut mettre ma ne UNO bu ko réglé wul bu ko changé wul bu waxtaanul ba déggoo ak ñii mu dàq ba pare mu améliorer conditions yi ragal naa FRAPP def campagne contre UNO de wax sénégalais yi ne
nañu dem ci feneen waaye bu ñu dem ci UNO ndaxte UNO li muy def mooy ay contrat de 3 mois waaw di ko tegle ba muy def ay at ay 12 ans d'intérim donc UNO na nga régler sa cas wax dëgg yàlla tal nañ leneen lu dul defal la publicité gratuite waaye boo réglé wul situation liggéeykat yi ñu defal la publicité gratuite te bañuñu ci dara et c'est valable pour les autres entreprises. Nous sommes ici pour exprimer toute notre solidarité aux travailleurs arbitrairement licenciés par le groupe Total, le groupe UNO et AGETIP. Nous les avons entendus. Nous les avons entendus et nous avons permis qu'ils soient entendus. Parce que l'étape dans laquelle nous nous trouvons, c'est une étape pendant laquelle le gouvernement fait